Asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di santaa ñëpp seen teewaay man maa ngi tudd Serigne Mabé Fall di responsable sportif doon capitaine u ASC Ngathie tey nag dañu ñëwoon fii si Ngathie amoon fi benn match de gala buy opposé wu ASC Ngathie ak ASC Sewlef moo waraloon suñu teewaay fii. journée culturelle bi doonoon loo xamante ne bii début la mu doonoon première si tund bii nii doonoon première te journée culturelle buñ ko waxee waxuñu ko ndax. Ngathie Fall lañ ko def Ngathie Fall ko moom dafa fekk mbir moo gis day am siège bi nag moo doonoon Ngathie Fall mais journée culturelle bi journée culturelle lu tund bii yëpp la woon ndax boo xoolee teewaay bi du waa Ngathie Fall doo nga fi ne waa tund bi yëpp ñoo fi ñëwoon ñoo si weete si loolu moo waraloon match de gala bi tëj ko nga xam ne match de gala boo xam ne la jour bu si ne jóge na si tund bi ñëw ñu joué ko. lii day symboliser benn fraternité boo xamante ne bii am na si tund bi ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay loolu moo waral lii parce que boo xoolee tund bi benn équipe navétane la daan am ñoo daan booloo sélectionné fu ne ay joueurs dem football ñu dem ba tey dëkk yëpp màgg muy dem bay am 3 équipes 2 équipes loolu doon sant yàlla parce que loolu lañ si doon ñaan vraiment mais lii li muy symboliser mooy fraternité bi nga xam ne am na entre ñun si suñ biir. woote ñu wuy si la yombut te gis nañ que ni ñi ñëw football si match bi def nañ benn délégation bu am solo ñëw jouer si match bi ak ñun kon jàpp naa ne lépp luñ si doon sumb am na. dañuy wax un esprit sain dans un corps sain loolu nag buñ ko waxee mooy ndaw ñi dañu war a gën a fonk sport rawatina lii parce que sport buñ ko waxee luy boole la doonut luy xaajale sport rek moo mën a jël nit. jël kii fii ñëpp ñu booloo boo xoolee ñu xool ci pays européens yi da ngay gis benn pays boo xam ne dina am sénégalais am espagnol am leneen loolu sport rek moo ko man bu dul sport mënoo koo amaat si leneen kon nag dañuy rafetluwaat idée bi. di waxaat bu baax ndaw ñi nañ gën a fonk sport bi gën a jàppalante seen biir te xam ne lii rek mooy développement. boo gisee match bi ni mu demee xam ne am na ay jeunes talent yu nekk si biir lenn rek lañ siy wut mooy di si woo autorités yi ñu ñëw dimbali ñu parce que. doon na village boo xam ne dafa xaw a arriéré nekkul si ville pour nga détecter fi benn jeune talent ba yóbbu ko day xaw a jafe kon dañuy wax autorités yi test yi ñuy def ñu délocaliser ko ji ma yóbbu test yooyu si village yu arriéré yi yóbbu test yi si village bu arriéré yi ñoom ñu jiim see jariñu am si seen i joueurs professionnels parce que loolu rek la ñuy ñaan fii. au passage ñuy nuyuwaale monsieur le maire parce que dem moo doonoon final navétane bi nga xamante ne bii ASC Kaani gi bu Caacaw moo ko jël te loolu monsieur le maire moo doonoon parrain bi kon commune bi ñoom. ñu ngi jàppale bu baax ndaw ñi ci sport di nuyuwaale aussi Ibrahima Niam mi nga xam ne moom président zone 5 bu Caxar moom aussi mu ngi ciy def liggéey bu am solo macha allah.